asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di leen wax na kat yéen a ngi ànd ak kat ñi nga xam ne si kat ñooy waa site internet bi di ëttu xam-xam nekk fii si Touba Madiyana bu ne tey nag ñu nekk si bisu xasida bi nga xam si Sëriñ Muntaxa Mbàkke woote na ko di surna xasida ba ak jàng Alxuraan nekk li nga xam si ne kat wax dëgg yàlla l'islam ku ne xam na ne jàng Alxuraan lañ ko xamee ak sikar ak li nga xam si ne kat moo di daal di jàng xasaayit Sëriñ Touba yi kon nag mu mel doo nekk fii si corniche sëñ Cheikh mu sëñ Saliou Mbacke fii si corniche su Madiyana bi mu mel ni kat tey dañuy ànd ak yéen si surna xasida bi di ko tàmbalee fii nga xam si ne mooy jumaa sëñ Cheikh Saliou ji fii si Madiyana tey nag dañoo fas yéene ànd ak yéen si surna xasida bi ba nga xam si ne kat ba keroog surna bi di jeex dañuy ànd ak yéen ngeen ànd ak seen site internet bi di ëttu xam-xam bu ko defee ñu ànd ak yéen dugg si biir jumaa yi ak fépp foo xam si ñu ngi fay jàngee xasida rek danañ ko ànd ak yéen ñu doon bu ko defee ngeen def foofu seen baaraam ngeen ànd ak ñu daal dugg si biir xoolal leen li nga xam si ne moo xew si fi nga xam si ne moo jàkk sëñ Cheikh Saliou bismillah kon mbokk ñu ànd daal dugg si biir Ahmad Sulayman بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات أدل لتزداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات كانت موائد قرب لا مثلا وما موائدها خير القيانات ليست تريد وإلا قد أردت كدرا من بعده وتجاري بالمكيدات ولا ترين فإلا أثقلت دررا في وتلمرها المن في المونات فوت أنا إلى ما لا يدخلني بجنانا ودهورا وفياتي هنا القوانين لواتي لا تكافئها سلمى وإند وليلى في الخريدات هنا القوانين لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بتقوى بتامات هنا القوانين لواتي دار ماكزة فيما لا من قيام واستجنات وار لدى الله إين لا يقاربها عين ولا درن دمت نقيات وار لدى الله فوقنا القناديل نورا تيبا أبيهم يخزلنا بدر يد فوق سماوات لهم جزم رتيب خالد قدير لهم ترى بجال مليد جنات مرآة أزواجها أبدانهن نهب النور أمدادها يجري سراجاتي ما مسهن لدن ذو الأرض أنسى سيء من الوجم ذي وجه ولا سات وليس يبقين بالأذى. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen siyaar baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di leen nuyu baax di leen baalu àq di wax na kat ba ñoo leen ko digoon ba léegi ñu ngi ànd ak yéen kër gi nga xam se mooy ëttu xam-xam di ànd ak yéen fi nga xam se mooy surna xasaayit bi ñu ngi fii si Daaru Minam kër sëñ Muntaxa Basiru ñu ngi si buntu kanam bi fii la jumaa ji yéen a ngi koy seen kër sëñ baa ngi ne après dina ànd ak yéen dugg ak yéen ba si kër sëñ Muntaxa gi dugg ak yéen ba si biir jumaa ji bu ko defee ñu ànd ak yéen lépp loo xam si ne
mi ngi xew si bis bi bu soobee yàlla dina leen ko won ngeen ñi nga xam si ne yéen a ànd ak kër gi nga xam si mooy ëttu xam-xam bu ko defee dañ teg seen baaraam ñu ànd ak yéen dugg si biir ñu won leen li nga xam si ne moom moo day xew si biir kon mbokk yi bu ko bismillah ngeen topp ñu daal di ànd ak yéen si biir بتوبة ونفس لتات بتوبة وبإسلام إلى ملك قد جاد بالمصطفى كنز البريات أيلمت نفسي لرب لا شريك له مع الذي قد لي مهاجاتي أيلمت نفسي لرب لا شبيه له مع الذي هو أقصى مراماتي أيلمت نفسي لرب لا نزيل له مع الذي نهجه خير المهجات علمت نفسي لرب لا مهين له مع الذي دينه خير الديانات علمت نفسي لرب لا ابتداء له مع الذي خطوى خير طريقاتي علمت نفسي لرب لا انتهاء له مع الذي قربكم را مهماتي علمت نفسي لرب جل عن ولد مع الذي مدعو صرهي وعداتي علمت نفسي لرب جل عن خرد مع الذي جل أرضى سقيراتي أسلمت نفسي لرب جل عن مثل مع الذي قد نجا من كل آفات أسلمت لله رب العالمين بما محمد خير من ولا ومن ياتي شرع علي الذي أعلى مراتبه فوق المراتب في المال وفي الآل والآل والصحب والمستمسكين به أزكى صلاة بها تنفير وناتي صلى عليه الذي ألا متليا فوق الذين استووا أهل المقامات والآل والشاب والقاضين سنته أزكى صلاة بها في الفتوات صلى عليه الذي ألا نبوته أتى استجارت به أهل النبوات والآل والشعب والمسترشدين به أزكى صلاة بها أوي سادات شرع عليه الذي أتى موجزة أقصد جميع سير درا والكنات والآل والجاب والمستنجدين به أزكى صلاة بها أوي كرامات شرع عليه الذي أبدى تقدمه على مدى ترا وسماوات والآل وذاب والمستنقسين به أزكى صلاة بها أهوي كيولات زل عليه صلاة أستقيم بها من قصه بتدلي في الملاقات والآل وساب والمغين سنته ما سلام من بناء هاي خيات ساق المدير الذي قد استجرت به من زر نفسي وسيطان واد
ومن مكايد أدائي ومن ثمني ومن كلام وعين كل أوخات ومن تغير أوالي لغير هدى ومن دمير دايا والخطيات محمد فكري ومفراتي ونور قلبي وأملائي مراتي وهو رجائي في دارين يدني عند اعتدار وخبيب والخيامات وهو الجميع الذي القمر يقبلني بجاه كل إنسان وزالات وهو النذير الذي الرحمن يلطف به بجاه ويقيني من خرورات وهو المشعر الذي مولاي يوصلني بجاه ويقيني من إجابات وهو الكريم الذي باري يكرمني بجاهي ويقيني من إجابات وهو الوكيل الذي مناه يسعدني بجاهي ويقيني من سقاوتي وهو العلي الذي الأمان يرغبني بجاهي ويودي للعبادات وهو الخبير الذي العلي يؤيدني بجاهي ويقيني بالمكيدات وهو البصير الذي نادي يبصرني بجاهي ويقيني كل قمتي وهو الذي بر يهميني ويغلبني بجاهي. waaw mbokk yi gis ngeen ko ba léegi ñu ngi ànd ak yéen kër gi nga xam si ne mooy ëttu xam-xam ba tey ñu ngi ànd ak yéen li nga xam si ne mooy surna xasaayit bi ñu ngi jógee ak yéen fi nga xam si ne mooy corniche si kër sëñ Cheikh Saliou googu si corniche gi ñu ngi jaar foofu si Daaru Minam kër sëñ Mountakha Bassirou won nañ leen la fa jot a xaw kon ñu ngi fii nag si jumaay Touba ji fi nga xam si ne kat mooy grande mosquée nekk fi nga xam si ne kat mooy jumaa ji mag ji fi la mbooloo mu takko nekk nag mbooloo mu fi nekk yëpp nag boo xoolee ñii ñi ngi jàng xasaat ñii ñi ngi jàng Alxuraan ñii ñi ngi togg ay berne di ko joxe mu mel na kat fii si jumaa ji boo leen xoolee si son ginnaaw mbooloo mi nekk si biir jumaa ji dafa daal di takku lool mu mel na kat dañ daal di ànd ak yéen dem si biir jumaa ji won leen jàngkat xasaayid yi ak jàngkat Alxuraan yi mi nga xam si ne ñoom la ñu doxee si biir jumaa ji waaw kon ba tey li ma leen wax rek dañuy ànd ak yéen kon daal dugg si biir gis ngeen sax jumaa yi ren organisation bu mat sëkk bi fi am ñoom daan nañ organiser bu jaar yoon mais ren organiser bi dafa gën a jaar yoon ndax gis ngeen waa xidma organiser bi organiser macha allah buntu bi gis ngeen kat wax dëgg yàlla fi jigéen ñi duggee fee góor ñi di fi duggee wax dëgg yàlla dafa daal di am solo lool ndax ku ne xam na ne kat l'islam moom ay programme am yëpp si ni mu ko tëralee mooy jigéen da koo tegee ne góor mu jaaraloo ko ne kon mu mel ne góor ak jigéen waru ñoo jox si benn côté kon jumaay Tuubaa boo fi dikkee dafa mel ne kat seen organisation noonu lañ ko daal taxawalee ndax buntu yi góor ñi jigéen ñi bokkuñu fu ñu jaar en même temps tamit boo duggee si biir boo xoolee bokkuñu fi ñu toog kon daal dañ daal di ànd ak yéen dugg si biir wan leen programme bi nga xam moo nekk si biir jumaa ji won leen li nga xam se ne kat mooy bis bi ak bisu xasaayit bi won leen mbooloo mi ak li nga xam se ne mooy programme jumaa ji ngeen teg foofu seen baaraam ñu ànd ak yéen dugg si biir won leen li nga xam moo xew si biir عداد الفضلاء ماتوا بي وأووا بي من الله فوزا بالإجابات نالوا جميعا بي قبل الولادة راموا بي من مهمات واجات بجاه. waaw mbokk yi comme ni leen ko waxee ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii si jumaa Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu nekk fi nga xam se ne mooy jumaa ji gis ngeen Hizbut Tarqiyyah ñoo nekk noonu di door a ñëw fii nekk ñëw nañ bu yàgg sax waaye seen xewal yi nga xam se ne ñoom leen indi saa su ne gis ngeen ndekk yi nga xam se ne ñu ngi koy indi ni fi nekk ni fas yéene noo bernel doomu aadama yi gis ngeen ñi ngi organiser fi nekk pour mën a dugal li nga xam se ne moom moo di xewal gis ngeen ko ni si oto baa ni daanaka ay ndekk la def ba fees del ñooy waa Hizbut Tarqiyyah gi nga xam se ne kat xàmmee nañ leen si yoonu murid baax a baax nekk ay jàmbaar yoo xam se ne lépp lu Sëñ Muntaxa woote lépp loo xam se ne l'islam woote na ko dan si bay seen waar ba mat sëkk muy waa Hizbut Tarqiyyah gi kon mbokk yi ñu daal di ànd ak yéen rek daal di topp li nga xam se ne mooy programme bisu tay bi mu mel ne programme tay bi nag dana saf sap te wax dëgg yàlla xam naa seen xol dana seet yéen ñi nga xam se ne yéen ñuy seetaan ما سلام ما ساق الوادات ميل الزقاق ذل مار لطلعته وتبقى تبه يوم البك النادي وجد قد من ذوق ومن عزب عنين ذغلا سجا فقد أمواتي من القوارق السير سرء مجرية
وذيبك لما يوما بأصواتي من آل أمري إسراء الإله به بروي والجن ليلا للسماوات فبات يسري وجبريل سرامه فوق البراقين أقصى نهاياتي والأنبياء وكل المرسلين من تعلموا منه آداب العبادات هذا من سر يقص به وقد فقد الله بالمناجات وغشى بالذي لم يخلق به وليس يخشى به مال ولا عادي فابذي ليل قبل الفجر يلمما قد كان بي درسان في أبسبات تلك الخوارق ما زالت تؤيده إذ لم يزل خلو يأتي بآياتي فتأتى بكتاب أحجز البلغاء وكلت مثله أهل الفزاهات أكرم به من كتاب قد صفى إللا فانقص صعب ترا من قباوات وهو الكتاب الذي لا ريب فيه هدى لكل من يتقي